Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Xamna suñu mbokk téléspectateur Maktoum Pro TV ñi nga xamni ñom ñoy baaxu duñu suivre batay ñi ngi fi ci Madinatul Mustafa xamna ni di ko ne di laaj njabot gi rek naka lañu dundé bis bek yeg yeg bek yi déme non xamna ñu dajé ak suñu oustaz war na yalla suñu encadreur waye dem suñu lepp diko laaj naka la dundé bes bi ak ñetti fan yeg yi déme non yeg yeg bi naka nga ko dundé oustaz waaw assalamu alaykum di nuyu ñepp di len ziaré itam tariq xana ci occasion bi ndax wa mawliduhu bi sharafun wa khairun ففي التعظيم انجاح السجوني موضوع خوتي سيد الحاج مالك مكو وقتي سنو مام يونتي بي صلى الله عليه وسلم دا دي واخ ني يونتي بي جودوم مكت لا موني نيات مكت لا سي تود سرور في سرور في سرور وا نيات مكت يو نين مام نان بارتاجي نيات فان المرشد موي سرور غو نك كي مو نيكون لا 8 سرور غي سي توب مو نيكون لا 9 في سرور غي نك دي نيك لا 10 تاي بي موتاخ بيت بوب رك لا نيك ني ديكو دوندي دي نيان يالا سي بارك يونتي بي صلى الله عليه وسلم ني يا كوي تيوي ديكو يا كو فيكي ديكو يا غ اند اك موم اك سونو مام كابيتان ان شاء الله با يينن نين تاخوا تاخواي بو ملني تا يالا غن لينا يوخ سي كارتان يالا ان شاء الله bu weso yeg yeg bek ni ko dundé gi déwé nonu goor gi ci bopam enseignement am loñu ci mëna wax wa xam nga goor gi dafa nek ko xamanteni dafa doonu yenente bi sallallahu alayhi wasallam te yenente bi man na ni xam xam yep ci mom la balé motax goor gi itam xam xam ci xam xam yep lay waxé mo nekké philosophe moko déglo mu jangal ci sa matière bi nga am doctorat lo xamni mu soko wona sétlu bu fekké nga def socialisme bo ñëwé dina la ci jox lu bess bu fekké ni itam alcorane rek nga xam bo ñëwé mu jël ay yi nga gëna min jox la ci lo mësa gis bu day ahadith rek nga mokal so diké ci ahadith yi mu tégal la ci lu gëna lèr bu dé aduna rek nga jang itam ci biir waxtanam dina la ci wan fa nga tek sa tank pour mëna dem aduna lolu motax goor gi waxtanam dang koy teunk ci ñaar moy ni ñuy ñaan ci rabbana atina fid dunya hasanatan moy daf lay jox lu lay may hasana ci aduna may wa fil akhirati hasanatan mu jox lu lay may hasana ci al akhirah dang ñu tuddu sank dimension yi nga xamni goor gi mom lay joxe ni bo delo ci cadre xam xam lu melni droit goor gi jangal la ci lu bes lo xamni muso ko xam bo deme ci sociologie mu jangal la ci bo deme ci science aussi mu jangal la ci xam xam bo xamni jangal ko waye nga tuddu ñu ci al digeunte mom ak al qur'an loñu ñamal tuddu ci digënté goor gi digënté mom ak alcorane wa ci goor gi digënté mom ak alcorane capitaine daf ñuko jangal té lim ñu ci jangal moy alcoranul karim dafa nekk benn téré bo xamné néna texte bi yalla ñuko jox benn genre interface pour ñu mëna am accès ci biir texte bi mais bo xolé texte bi bal bu ci nekk lien la lien bi il faut nga cliquer ci pour mëna dugg ci biir site bi mais goor gi mu ni capitaine jangal ni goor gi dafa visiter mbollem baat yi nekk ci alcoranul karim mod visite bo mo def ci alcorane motax su firi alcorane ko firi ci façon yi am yeb parce que nit ñi dañu yem ci al tafsir bil isharat dafa am am at tafsir al lughawi am at tafsir am at tafsir al ma'nawi am al tafsir al lafzi moy li nga la doll amna yo xamanteni delu wul ci baat dafa delu ci maana am yo xamanteni dafa delu ci ay jinju yi delu ci maana moy yi nga xamanteni dang koy jema comprendre jema def analyse yi delu ci al lafzi moy yi nga xamanteni ngay tuddu baat rek comprendre ko yi nga xamne dafa delu ci al ishara goor gi neena yoyu bokul ak baat bi dara moy bu firi al qur'an do basé wu ci baat bi yaangi basé wu ci li nga xamanteni mo nek ci ginnaw wax ji da fek na baat da lako jox lolou mo tangal ci inna fatahna laka fatahan mubina ni yaghfira laka allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar melni yalla dafa beral yonenti bi loxo niko jigal na la sa bakar yeb mais goor gi jangal ci lu am solo parce que lolou boko waxe ko sagan ni man day fogg ni lu ko neex def mune bi yalla nan yonenti bi jegal na la say bakar fek na yonenti bi am jom go tolli fasatu le yene def bakar ko yalla di topé munu mata bi ko yalla inna fatahna laka fatahan mubinan kon da nga ci deg ni diplôme la bu mu décrocher mais du luko yalla reddal rek niko defal lula neex jere jef oustaz da fay melni sax yalla yeg nañu ni bi mi wax li nek ci xol bi yep munu ko genn ci lamine bi ndax yalla ak barke ki ñu amul kudul mom voilà le 10 juin nous y sommes yalla xamna ni mbecte rek lañuy yek contentement rek lañuy yek xamna bu ko defé oustaz dila jaajeufal di ñaan yalla yalla barkel xam xam bi te yokul leeru dënd bi jërëjëf oustaz jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi leen ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy xassan yaram buy tang sa kawar di rous say tank di xar gaawal gaaw jog ko pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexé rek ba jot ci grabu pharmacie al maktoum même bu fekké né sa biir da fay joy lu bari di yuxul fort ba sax yow da ngay jaxlé gawa rek jokko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci
pharmacie Al Maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie Al Maktoum ay produits disponible partout au Sénégal ak sax ci bitim rew boudé yeen ñi nek ci Sénégal jokkoli nak mam cheikh tidiane diop numéro bi 77 604 0771 boudé yeen ñi nek ci douane Italie jokkolen ak El Bachir Fay numéro bi +39 338 916 0390 boudé yeen ñi nek ci douane Espagne ak Barcelone jokkolen ak cheikh Sadibo numéro téléphone bi +34 602 11 12 28 yeen ñi nekk ci Maroc jokkolen ak Cheikh Tidiane Sarr numéro bi di +212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie Al Maktoum moy indi nañ leen ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di défar sa teint ba mi nes nes yi kon nak gaw leen contacter pharmacie Al Maktoum ndax te kat wirgu yaram baxna ci doomi adama jaarama pharmacie Al Maktoum.